بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را تلك آيات الكتاب وقرآن مبين وقلبك على سادات الأموات كبالهادي عليهم كالسماوات. أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العلا بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. أنت الذي علمت لقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير الشيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki daara ji waa ëtt bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara fas yéene dikk ak yéen ci seen xikmatul yawm bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul yàlla ak ndimbalam ak tawfiqam seen mbokk Saalix Si di leen ko defal. tey ñu fas leen yéene andil xikma bu amati solo te mooy wéeg yéen rek ci li ñu tàmbali woon fan yi muy ci téer bu màgg bii di alquranul karim nga xam ne ni Sëriñ Tuubaa nee na mooy sama ndàmbu mooy alalam adduna ak alaxira li mu waxee rek ne alquran kat sunu borom moo ma ko donale moo ma ko sax moo ma ko moom loo ndax dafa wax ne buñ demee ci xikma day firi alif laam miim dafa wax ne alif gi mooy awrastukal kitaaba sunu borom dana ko doonuloo naa la téere bi. laam gi mu ne ko laqantukal kitaaba sanaa la téere bi. miim gi mu ne ko malaktukal kitaaba moom loo naa la téere bi. te loolu di lu wér a wér moo tax mu fonkoon ko fonkeel goo xam ne nii soññee na ci ba tàyyi soññee yoo xam ne nii day waral nit ñi waroon na daw jëm ci alquran wala ñu daw jëm ci ahlul quran muy sëriñ daara yi jàngalekat yi ndax wàccuwaay bi nga xam ne nii suñ borom jox na leen ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox na leen ko waaye Sëriñ Tuubaa sunu yaakaar it jox na leen ko muy jàngalekati alquran yi nga xam ne ñoo féetewoo ci alquran ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne sunu borom de am na ay ñooñ maanaam am na ñoo xam ne ñooy ñooñam ci nit ñi saxaaba yi ne ko ñooñu mooy ñan yow yonent bi mu ne mooy ñi féetewoo téere bi ñooñu sunu borom te ñooy ak jagleem ñoom la jagoo dafa waxoon ne inna lillahi ahlin min annaas qaalu wa man hum ya rasulallah qaal ahlul qur'ani hum ahlullahi wa xaasatuhu. Sëriñ Tuubaa itam loolu moo tax mu waxuma bu bokk ci ñooñu waaye mu jiite leen nekk seen njiit ndax moom nee na diini kitaabul Mustafa la xayru sama diina mooy alquran sama mbirit maa ngi ko taxawal ci alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam banaytu amri bil kitaabi wal xadis abdan qadiman aisan min al xabis sama mbir mépp ci alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci laa ko taxawalee di soññ bu baax ñi nga xam ne ni dañoo féetewoo téere bi di leen dig li leen suñu borom dencal ëllëg di wax na yéen ñi féetewoo téere bi day da ngeen xam ne mucc ngeen ci iblis ak ay pexeem qiraatul qur'ani amnun min lahin wa min shaqawatin wa min makril mu'in mucc ngeen tamit ci texee dig àdduna ak alaxira daal na ñi nga xam ne ni ñoo féetewoo téere bi de suñu borom dana leen teral ndax féetewoo jàng alquran moom nguur la boo bëggee mucc it gaal la goo xam ne ne boo ci yégee mucc inna tilawatal kitaabi mulku wa huwa liman yabghi najaata fulku di wax ne bénéfice ki nga xam ne ni mooy jàng alquran mooy day saxoo faaw ak texe àdduna ak alaxira ànd ak mucc ak kóolute foo ko fekk xelam day dal ab xolam bi day sedd te loolu mooy texe ribhu lasi yatlul kitaaba ribhu man yadumu sa saadatin mahal aman te it barkeb alquran nee na kawe na njort ki koy jàng itam nga xam da ko féetewoo fu mu toll day texe àdduna ak alaxira barakatul qur'ani faqat waxna qaari'uhu yafuuzu ay soxna
kanzul kitaabi laysa yafna abada qaari'uhu laysa yulaaqi kabada maanaam koomi téere bi du jeex mukk àdduna ak alaxira ki ko jàng du dajeeg mukk lu ko naqari àdduna ak alaxira ki nga xam ne ni mooy féetewoo jàng alquran fu mu toll ak maasam dañ koy ñee ndax daf leen di jiitu ribhu lasi yadlu ko yaa qur'aanu ribhu fatan yaqbituhu al aqraanu moo tax moom Sëriñ Tuubaa muy dige di fàttali ñi nga xam ne ni ñoo aju ci moom ak jullit yëpp sax di leen xamal ne alquran de mooy téere bi nga xam ne nii sun borom daf ko wàcc muy saafara jëpp tawati xol ak tawati yaram jëpp tawat rek kon nag képp ku ci sukkandiku loo bëgg mu saafaral la ko waaye képp ku ko dëddu wan ko gannaaw da nga perte te it da nga amug rëcc bu ëllëgi rëcc goo xam ne doo ko mën a dabaatal huwa shifa min kulli daa liman alayhi tamada wa man aba turida saa xasratin wa nadami dellu waxaat ne mooy téere bi nga xam ne ne képp ku ci gindikoo da nga gindiku ci njub gu leer nañ te it da nga laq texeg ëllëg da nga mucc itam ci wex-wex ya ak métti-métti ya ak tiitaange ya wax wala si man ihtada bi hadiyihi naala huda wa yahtawil fawsa qada saa ismatin min ni xami dellu waxaat ne képp koo xam ne nag da nga koo dëddu doo ko jàng faalewoo ko doo ko settantal mooy nga yàlla te bu ëllëgee danañ la yedd wax wala si man adbara anhu wa ma tadabbara fihi asa rabbal wara udhukatan lil wome képp koo xam ne nag saxal nga ko te bañ a geesu nit ñi ci doyadal giñ koy doyadal ak wan gannaaw giñ ko wan gannaaw yow nga am njàmbaarug mooy ci suñ borom dana la gërëm da nga nekk koo xam ne danañ la gërëm say jëfit suñ borom dana ko yëkkati wax wala si man sabata fihi walam yaltafita za amalan yakun fata inda shakuril akrami li mu wax ci téere bi lu baree bari la ñi nga xam ne nag dañuy wan gannaaw téere bi nañ xam ne day yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne alquran de bu ëllëgee shafihun mushafa la maanaam day tinu te kum tinu suñ borom tin la waaye nag wa maaxilun musaddaq képp kum kalaama yi suñ borom jàpp la mooy koo xam ne nii kat alquran da koo kalaameeg suñ borom ne ko diw mii de ca àdduna faalewu ma woon fonk ma woon kon nag loola nañ ci bàyyi xel moo tax sun yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne képp ku ko teg ci kanam def ko sa njiit dana la wommat ba àjjana waaye képp ku ko sànni teg ko ci sa gannaaw dana la bëmax sawara man ja'alahu imamahu qaadahu ila aljanna wa man ja'alahu xalfa wahrihi saaqahu ila annar kon lu mata fonk la te mata topp xam naa bu ëllëgee incha allah ñu ñëw ci ñi nga xam ne ni nag dañuy jàppale alquran ndax ñu soññee ko ñëpp ñu mën a jàppale alquran nag mooy jàppale waa alquran xikma nag day tënku yaa koy tinki ngir jariñoo ci rajo day sekki moo tax ma naan wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ca buy ba lay jariñ kon wuy wi ñëw na gaañi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi ñëpp tiim ko ñii màcc ñii notari ñii njambaan ko ku féete woon naa nit na ngeen seggal ko in uridu illa al islaha mastataxtama tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh